الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. نيغي سانت يالله سبحانه وتعالى di julli si yonente bi alayhi salaatu wassalaam di ñaan yàlla subhaanahu wa taala si turam yu rafet ak melokaanam yu kawe mu jël xéewal bu bari bu ànd ak yërmande ak barke mu dolli ko yonente bi alayhi salaatu wassalaam defal ko ay soxnaam ak ay saxaabam radiyallahu anhum ajmain ak képp ku teg tànkam si njàngale lislaam ba saadi taxaw. gannaaw loolu doomu ndey maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ñu taqoo ragal yàlla subhaanahu wa taala si lu feeñ ak lu nëbb. mbokk yi lii di aj jaamu yàlla la bi kii aji di defee si dëkk bale di Makka. su demee dina joxe benn si xeet yi nga xam ne moom lañuy ajee, moo xam tamattu lay def mooy jiital lii di umra. su demee ba juróom ñetteelu fan ba si weeru tabaski mu door a aj, wala mu def li ñu tuddee ifraat mooy bu demee mu aj dong ba aj bi jeex nga xam ne du umra, wala mu boole aj ak umra moom la ñu tuddee qiraan. nit ki du aji ludul dina tànn benn si ñetti yooyu, munul defandoo ñaar, munul defandoo yépp, faw mu tànn benn si yi ma tudd léegi. bari na sénégalais yuy aji ba aj bi jeex nga laaj leen ban aj nga doon aj mu ne xawma, ndax am na ay xeet. loolu njumte yu mag a mag la. moo tax imaam yi war nañ jàngale luy axtaul xujjaaj wala aadatul xujjaaj wala bidaul xajj. yooyu ay tomb yu bari la yoo xam ne nit ki mën na si leeral ay njumte yu bare bari yoo xam ne ujaaj yi ñu ngi koy def. koo xam ne xamul xeetu aj bi muy aje, xamul nu muy aje, mariirandoo lay def lu mu tuddee imma yi al toppe la. su nit ñi def mu def, bu ñu waxee mu wax, to xamul lu muy def, xamul lu muy wax. aj dañ koy jàng. am na réew yoo xam ne dañ lay former si aj ba nga am diplôme ñu door la bind ngir nga bokk suñuy aji. waaye fii ñu bari wutkatu xaalis lañ, waaye jàppalewuñu ujaaj yu bare bare. am na si ñoo xam ne it wax dëgg yàlla ñu ngi def effort yu mag a mag. kon jaamu yàlla la bi ñuy defee Makka. ki dem day tànn benn xeet si xeetu jaamu yàlla yooyu mu defee ko comme yonente bi alayhi salaatu wassalaam ni mu ko defee woon. aj faratey jëmm la. bépp mukallaf boo xam ne am na capacité ngir aji, yàlla subhaanahu wa taala faratal da ko si moom. yàlla subhaanahu wa taala mu ngi faratal li di aj si atu juróom-ñeenteel ba si gàddaay yonente bi alayhi salaatu wassalaam. gannaaw loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam toog na yónni Abu Bakr mu dem jàngal nit ñi nu ñuy aje, préparé leen mboolem lu jaaduwul si kaaba bi mu joxe ndigal at boobu yépp nañ ko dindi. gannaaw loolu mu yéegal yónnee si réewu julliti jamono jooju yépp ni at bi di ñëw yonente bi alayhi salaatu wassalaam day aji. képp kuy aji imma ñu tase màkk wala nga ñëw ñu ànd ñu dem. mu jiite jullite jàngal leen lu ñuy aj baaj bi jeex mu def xutba. gannaaw loolu mu ñaanal xeet bi waaye dénk leen waaye laaye leen biir. kon loolu mu ngi aj moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ànd ak saxaaba yi benn yoon la aj si dundam. léeg-léeg nga dégg waarkat yi di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aj na xeetu aji yépp. loolu moom wërul. benn yoon la aj si dundam mooy xajjatul wada. saxaaba yi ñu ànd ak ñoom, ñii def tamato, ñii def ifraat, ñii def qiraan. yonent bi alayhi salaatu wassalaam umra na ñeenti yoon si dundam. loolu la Anas ibn Malik wax
ak kii di Abdullah ibn Abbas te yëpp mu ngi saxiixul Buxaari noonu la ko Ibnul Qayyim rahimahullah leerale si Zaadul Maad ne ñeenti yoon la yonente bi alayhi salaatu wasalaam umra si dundam ñetti yoon yëpp lu jiitu muy aj loolu moo tax boroom xam-xam yëpp ñoo maase ne dagan na nit mu umra balaa muy aj ki nga xam ne amul lu mu ajee ngir billet bi daa cher yàlla may ko lu mu umra yi kooku daa war a dem umra ji donte yenn boroom xam-xam yi ku mel ni imaamul Buxaari ak ñu bare saxaaba yi dañoo gis ne umra daa nekk lu war donte yenn boroom yi dañu gis ne umra nekkul lu war lu ñu sopp la loolu mooy ngir imam Malik di rayu aussi cheikhul islam ibnu Taymiya waaye ku am jàppandi wara aji taamoo loo ajee nga am loo umra day nekk lu jaadu si yow nga dem umra ji mbokk yi yàlla subhanahu wa taala waral na si nit ñi ñu aji Makka si ku ko attan benn yoon si dundam yàlla subhanahu wa taala bi mu digalee yonenti yàlla Ibrahim mu tabax kaaba ba bim ko tabaxee ba noppi da ko wax na noddu yëgal nit ñi ñu aji nee na bu yëgalee dina am ñu ñëw di dox loolu doon na am ay at ñoo xam ne seen aju dox la dox ay ati at wala ay weeri weer ba jot Makk am na ñoo xam ne it dañuy war seen gawar ñëw ñi war seeni gëléem ñi seeni fas comme ni ko yoon sallallahu alayhi wasallam defoon ak saxaaba yi ñii dañuy ñëw par avion ñii ñëw par ay gaal ñii ñëw si ay bateau waaye nag dañuy jóge it si gox bu nekk gox lu mu sori si àdduna bi dañuy jóge foofu ñëw aji Makk boo xoolee fan yi Makk commencé na di dalal ujaaji boo xoolee Madina commencé na di bari lool ñi dem di ziyaara ñenn ñi aussi tàmbale fële nga xam ne mooy Makk yal na yàlla may képp ku mosul dem aji mu aji ñu mos a dem it mu mayaten occasion ñu dem mu fay ñëpp aljanna yonent Abi Hurayra radiyallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam xutba na wax yéen nit ñi yàlla faratal na si yéen aj na ngeen aji benn waay si mbooloo bi mu ne ndax at bu nekk la yàlla faratal si nit ñi ñu aji yenn gëstukat yi nee nañ mu ngi tudd al Aqra bun Xaabis radiyallahu anhu moo laajoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam laaj boobu bi mu ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam noppi mu baamu laaj bi ba ñetti yoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko suma waxoon waaw kon boobaa at bu nekk day war si julliti yëpp ñu dem aji Makk te boobaa duñu am capacité duñu am kattan pour defi ko mu ne aj benn yoon la si dundu mbokk yi Jaabir ibn Abdullah radiyallahu anhu moom mi ñu nettali aju yonent bi alayhi salaatu wassalaam li ko tàmbalee bi muy départ Madina ba aj bi di jeex nee na bokk na si kàddu yu yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon nee na jëlee leen si man seen jaamu yàlla aj ak umra xudu anni manasikakum seen jaamu yàlla aj ak umra jëlee leen ko si man amaana at bi di ñëw duma taseeg yéen loolu dafa doon junjo di tàggatoo ak xeet bi di leen wan ne mu ngi tàggatoog ñoom moo tax boroom xam-xam yi ñoom ñëpp maase nañ ne aj lu war la si jaam bi ki ko attan benn yoon si dundam ñaata nit ngay gis ñuy tukki si àdduna bi dëkk bu nekk dem nañ fi waaye boo leen waxee dem leen aji Makk ñu ne garawul su jàppandee rek dinaa dem lànk bañ a aji Makk am na ñoo xam ne it jàpp na ay kilifa lañ ba aj teggeeku na leen ñu am lu ñu ajee bañ a dem aji ngir gis nañ ne boo demee aj da ngay mel ni ñëpp da ngay simmeeku
te ñoom dañu jàpp ne jomb nañ loolu ba gàntal aj nga gis koo xam ne am na di yéexal ba yàlla faat ko kooku bàkkaar bu mu yóbbaale yàlla rek moo xam nu mu toll. mbokk yi aj bi ko lislaam digle am na ay jubluwaay yu rëy rëy yi tax aj jóg. jubluwaay yooyu bokk na si ngir jaam bi feeñal jaamu yàlla bu mat sëkk bu sell ngir yàlla subhaanahu wa taala ngir ne yàlla subhaanahu wa taala nee na képp ku sóobu si aj wala sóobu si umra na ko motal ngir jëmm yàlla subhaanahu wa taala. loolu moo tax bu demee du bokkaale, bu demee it du ngistalu, du wanewu. loolu day feeñ lool si wa labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wannicmata laka walmulk la sharika lak. mooy yàlla wuy si naa la wuy si bu mot sëkk. sama alal ñëw na, sama daraja ñëw na, sama jëmm ñëw na, sama xol ñëw na, samay xalaat, samay man-man, sama lépp moo ñëw. labbayka la sharika lak wuy si boo xam ne amul benn bokkaale, tawxid laa ñëwee. moo tax Jaabir ibnu Abdullah ne yonente bi alayhi salaatu wassalaam labba bi tawxid mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam wuy si na yàlla wuy si boo xam ne dafa ànd ak wéetal yàlla. moo tax kàddu bi da ko doon fësal di ko màggal di soññu saxaaba yi ñu koy wax ba mu boole ko si lii di shi'aarul hajj moom mooy at talbiya te moom mooy taaral lii di aj mooy taaral lii di umra. beneen bi it bokk na si jublaay yi tax ñu digle aj ngir màggal mandarga yàlla yi ak màggal barab yi nga xam ne yàlla subhaanahu wa taala màggal na ko. yàlla subhaanahu wa taala nee na inna safa wal marwata min sha'airillah. nee na doj bii di safa ak doj bii di marwa ñaari doj lañ yoo xam ne bokk nañ si mandarga diine yàlla ji. loolu moo tax yàlla digle ku dem na daw diggante safa ak marwa ngir màggal yàlla subhaanahu wa taala ngir jaamu yàlla. moo tax boo demee si masjidil haram am na ay mawaqi muazzama yoo xam ne mu ngi si biir masjidil haram yoo xam ne yàlla moo ko màggal. ku ko màggal màggal nga yàlla subhaanahu wa taala. wa man yu'azzim sha'ira allahi fa innaha min taqwa alqulub. si biir masjidil haram ci la kaaba bi nekk, ci la alxajarul aswad nekk, ci la ruknul yamani nekk, ci la alxijr nekk, ci la zamzam nekk, ci la lii di safa ak marwa nekk, ci la maqaamu ibrahim nekk. yooyu yëpp ay mandarga la yoo xam ne dafa bokk si diine yàlla bi. moo tax ko aji màkk yàlla may na la occasion soo duggee biir masjidil haram yooyu yëpp da nga koy dund. ñoom ñëpp ñu ngi si biir masjidil haram. bokk na si yooyu it mooy ki aji màkk na bari lu muy tudd yàlla, bari li muy ñaan yàlla subhaanahu wa taala. loolu dafa bokk si li tax kook ujaaj bi mooy muy tudd yàlla di talbiyew, beneen bi di ñaan yàlla. moo tax boo xoolee alquran sedd na ñi aji si xeetu ñaan ñaari nit lañ. am na koo xam ne ajam yëpp xeet àdduna rek lay ñaan. wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya wa ma lahu fi l axirati min xalaq. koo xam ne àdduna kese lay ñaan, kër bu rafet, soxna su rafet, maanaam jàmm, moom àdduna kese lay ñaan. yàlla mu ne kooku alaxira du fa am dara parce que ajam àdduna rek la doon ñaan. yàlla jox na ko li mu doon ñaan yàlla, alaxira du fa am. mu ne am na koo xam ne it day ñaan àdduna di ñaan alaxira di ñaan yàlla mu musal ko si mbugalu safara. nee na ulaika lahum nasibum mimma kasabu. ñooñ ñoo am cër si lu ñu fàggu, mooy ñoo ko ñaan yàlla, ñoo ñaan yàlla mu may leen mboolem lu baax si àdduna, may leen aljanna, musal leen safara. yàlla mu ne ñooñu it loolu la ñuy am. loolu moo tax ki ñaan di boole àdduna ak alaxira
kooku ñaanam moo gën a rëy comme ni ko alquranul karim waxe beneen bi it aj day fàttali jaami taxawaay yowmal qiyaama surtout bisu arafa ak bu nit ñi dajee mina yooyu ay njàngat yu xóota xóot la yi wane taxawaayu yowmal qiyaama ajit day laabal xolu ki aji ba day toroxlul yàlla subhanahu wa taala day sellalal yàlla subhanahu wa taala day defar bakkanam waaye da koy laabal aj day dëgëral relation jàmbi ak boromam 24 heures sur 24 yaa ngi jokkoog sa borom di màggal yàlla di ko ñaan di ko toroxlul waaye di wane àdduna bi àdduna bu xeebu la jaar-jaar la boo xam ne nit ñi dañ fiy jaar di dem fële di àllaaxira aj dafa ñëw di yar jàmbi si topp yàlla ak jikko yu rafet ak ay teggin ngir ne aj léppam ay jikko la léppam aussi ay teggin la loolu moo tax ku dem ba aji màkk ba ñëw jikko yooyu nga jikko woon loolu dañu bëgg nga continuer jikko yu baax yooyu ba yàlla di la fi jëlee waaye nag di gis nga ñu bare bari suñu demee aji màkk bu ñëwee dañuy soppeeku delluwaat si mooy yàlla loolu siiñ la buy wane sa aji yàlla subhanahu wa taala nangu ko aji dafa ñëw di wane jullit yi benn lañ dañ war a bennoo jullit yi ñoo yem ñàpp ñoo yem si kanamu yàlla subhanahu wa taala ki oomal gënul ki oomalul ki oomalul aussi gënul ki oomal arab bi gënul ki nekkul arab ki nekkul arab it gënul ki maanaam ki nekk arab li ñuy gënalante moom mooy ragal yàlla moo tax yàlla subhanahu wa taala baaj ji jeex aaya yu mujj ya mu ne wadkurullaha fi ayamin maadudat nee na ngeen tudd yàlla si fanu minaay ne fa man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man taaxara fala isma alayhi lan moo différence ñaar ñooñu mu ne liman ittaqa ngir ragal yàlla bi dafa am solo lool si biir aj bi moo xam ki sànni ñaari yoon wala ñetti yoon ki gën si ñooñu mooy ki nga xam ne jaamu yàlla mi yëpp mu ngi ànd ak ragal yàlla yàlla ñu ko yàlla may beneen bi aj dafa ñëw di boole nit ñi ñu xamante bari na ñoo xam ne aj moo tax ñu xamante ñoo xam ne ñoo bokkoon benn réew bokk benn quartier xamante wuñu aj boole leen ñoo xam ne ñoo bokk benn réew ñu dem ba xamante bokkuñu ay région mais aj boole na leen ñu xamante ñoo xam ne bokkuñu réew aj bi boole leen ba ñu xamante beneen bi si wàll wecc wante si wàll expérience day fees lool si wàll aj bi si wàllu commerçant yi ñu bare bare bu ñuy dem dañuy yóbbaale xeetu marchandise bu ñuy ñëw dañuy indi xeetu sërite yoo xam ne ba jëlewuñ ko fii loolu yëpp yàlla subhanahu wa taala da ko dëxañ si biir aj bi ngir terewul nit muy aj di commerce ngir ne nit ñi daan nañ ko def bu njëkk mbokk yi aj école jikko la école yar la aj daa fees lool fees dell ak yiw fees dell ak ay ngeneel bokk na si ngeneelu aj bokk na si jaamu yàlla yi gën yi nit ki di def gannaaw ngëm yàlla ak jihaad aj ku aj yàlla subhanahu wa taala day mabb sa mboolem bàkkaar yi nga defoon ujaaj yi ñoom it ganu yàlla lañ ujaaj yi dañuy nekk si kaaraange yàlla lu ñu ñaan yàlla yàlla subhanahu wa taala daf koy nangu noonu la ko yoon sallallahu alayhi wasallam wax beneen bi it ki aji màkka su ñibbisee day set wicc si bàkkaar comme ni ko ndeyam juree woon beneen bi it yàlla subhanahu wa taala bu nanguwee sa aj du la fay lu dul aljanna ku yàlla nangu sa aj benn fay nga am moom may aljanna loolu moo tax séentuwuñu nit ki dem aji màkk ñëw dajale ay nit takk rajo di wax ñëw leen ngeen barkeelu si diw nga gis góor ak jigéen di joxante loxo nga gis sa ki yore micro bi day wax ban loxo nga laale woon kaaba bi waa ji ne lii
mu ne nuyu leen loxo boobu ñëpp ñëw këf loxo boobu loolu ay njumte yu rëy a rëy a rëy loolu dafa bokk si axta yi nga xam ne ñu bari ñu ngi koy def gannaaw bu ñu dellu si aj ñeneen ñi jàpp ne suñu amul nag yu ñu rey yu ñu rendi duñu dem aji am na koo xam ne li tax demul aj moom nee na bu ñu amul lu muy terale ay nit loolu yëpp ay njumte la yoo xam ne am na koo xam ne it njumtem mu ngi nekk su lay tàggu di dem aji mag dewa maa ngi ziyaar yi ku tedd ka te ziyaar madina lañ koy defee aj màkk lañ koy defee yooyu yëpp ay njumte la yoo xam ne dañ ko war a wëral kuy aji na jàng aj ba xam ko mu doora dem aji allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم افتح لنا أبواب فضلك اللهم افتح لنا أبواب رحمتك اللهم أفد علينا من فضلك وانشر علينا من رحمتك وأنزل علينا من بركاتك اللهم بارك في أوقاتنا وأعمارنا وأعمالنا وأزواجنا وذرياتنا واجعلنا مباركين أينما كنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله